xibaar yi ci RIP FM. mbokk yi nuyuwaat leen delloo rafetlu ànd beeg la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Mame Dado Dieng. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci FEPROMAS daal di amal ab tournée de supervision ci rek yenn toolu mboq yi nga xamante ne ay ñoñom ñoo ko daal di moom ci lu ni mel nag yenn ci baykat yi nag daal di nañu rafetlu bu baax variété maanaam xeetu jiwu mboq yi nga xamante ne ni daal di nañu ko jot ci loolee nag njiit la moom it daal dina rek dellusiwaat ci jubluwaayu tournée boobee naka noonu di tërali pexe rek ngir jëmee ci lii di njaayu mboq moomee ginnaaw bu ñu noppee rek ci loolu di récolte bi maanaam ngóobteef bi ginnaaw loolu mbokk yi dinañ àddu jëmale ci mbàllu malnutrition maanaam xiif bon nekk nag mbir moo xamante ne ni dañu koy wëy di nemmeeku ci ay junni xale ci biir réewum Sénégal ci saafara si nag daal di tàmbali ci loolee nag ci la rek kii di ENDA santé amal ab tàggatu ñeewa rek comité de gestion yi ngir rek gën a dooleel li nga xamante ne nii rek moom mooy seen ko xeltu di leen ci ñëw ci yaatal ci yile jotaayu xibaar tàggat yaram dinañ ci ànd ak Babacar Ndaw xëtu ñeewal wàllu wér-gu-yaram ñu jaax fi nafar ko xibaari jaww ji mbokk yi moo fas yéene buuxal yile jotaayu xibaar ngeen taaxeer lu ñu daal di koy faram-fàcce. Mame Dado Dieng. asalaamaaleykum lañu koy dooree Pape Dafal moo fay tawoo ci xarale gi mbokk yi ponk bii la ñu leen junjoon ci le bopp xibaar FEPROMAS daal di amal nag ab tournée de supervision ci loolee nag ci yenn toolu mboq yi nga xamante ne ni ay ñoñam ñoo ko daal di moom loolee nag mu amoon ci gungeek délégation bu am solo bàyyeekoo nag ci mu nekkit ay acteurs yu bari te daal di wuute lu ni mel ni ki alxames lañu ko amaloon ñaari fan ci weeru octobre ci boobule mbir nag yenn baykat yi daal di nañu rafetlu bu baax xeeti jiwu mboq bu ñu daal di jot ci loolee wit ay jafe-jafe ñàkkul ca benn yoon jëmee ci wàllu jumtuwaayu mbay naka noonu it wàllu njaayu mboq moomee bu ñu tolloo rek ci jamonoy récolte bi ngir ñu gën ci am ay leeral dañu ci ànd ak Adama Sène. si lu jëm ci seen activité agricole FEPROMAS moo amaloon benn tournée de supervision ci toolu mboq yu bari yu nga xam ne seen membre yu nekk si biir département bi ñoo leen moom tournée boobu nag ñoo ngi ko amaloon ci teewaayu acteurs yu mu soxal yépp ci occasion boobu nag baykat yu bari jot nañ ci fësal seen mbégte jëmee ci résultat yu ñu am. mboq mi nag macha allah rafet na neex naa bay nañ ko si heure ñëw na ci heure jot nañ ci heure amuñ ci benn jafe-jafe. kon yaakaar naa lii lañ doon xaar ci état Sénégal waaye fekk nañ ko fi tey ci ndimbalu FEPROMAS lépp loo xam ne baykat yi war nañ koo jot nañ ko à temps lépp loo xam ne nii war nañ koo def ci tool yi tamit def nañ ko ci à temps. FEPROMAS nag dañ leen di gërëm bu baax ak ministre culture ndax dañ see jàpp. gannaaw seen lëkkaloog ISRA bu Nioro délégation bi itam demoon na fële ca toolu mboq ba nga xam ne variété early time lan fa bay te mu nekk ci jamono ji ci phase de test bu ñu sukkandikoo ci explication monsieur Mokodou Diabong nekk représentant Aliou Goman di responsable bu ISRA bu Nioro essai yooyu nag lu ko tax a jóg rek mooy fexe ba yokk productivité bi waaye itam ak qualité récolte yi. waaw pratiquement ñun ñoo accueillir aussi waa FEPROMAS vraiment ñu ànd liggéey bu am solo ci problème maïs bi xam nga ISRA moom moo créé variété bii tey la taay la tudd cependant dañu choisir bii ñu xool ko ñu xam ne bii dina mën a satisfaire effectivement demande bi te je crois que loolu tey effectivement feeñ na ci rendement yi ñu am nii tey. terewul nag yenn ci membre FEPROMAS dellu si war rek si jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci nawet bi. ñu ngi koy ñaax gouvernement bi muy yeneen partenaires yoo xam ne mën nañ ci dugal seen loxo li ñu leen di ñaax mooy ñi ñuy jàppale si affaire matériel agricole. bëgg nañ ay traiteur de fu ne lañ koy utee ji fii ba Nioro mboq bi nga xam ne bu ñoree lu koy jënd suñ problème la. FEPROMAS nag fas yéene yaatale bi de initiative daal di organiser si fan yi di ñëw ay tournée de supervision ci région yi di Kolda Kédougou Sédhiou ak Tambacounda. ñu daal di desandi ba tey ci boobu les visites de supervision nga xamante ne nii rek FEPROMAS moo ko amaloon ci yenn tooli mbokkam mi ci loolee nag njiit la di madame Nipna Diaité moom nag daal di rek dellusiwaat ci jubluwaayu boobule tournée waaye it tërali pexe rek jëmee ci saafara ci li nga xamante ne nii moom mooy jaayu mbokk moomee bu ñu tolloo wala bu ñu noppee ca récolte ba ci at mi ñu ànd ci ak Adama Sène. maa ngi nuyu ñëpp Nipna Diaité présidente de l'interprofession maïs du Sénégal et de la fédération des producteurs de maïs du Saloum FEPROMAS parce que ku ne gisoon na ci commencement nawet bi ñu organiser woon journée di commencer ne dañuy joxe ay jiw dañuy joxe ay engrais kon jiw
jiw boobu ñu joxoon baykat bi engrais boobu ñu joxoon baykat bi dafa war nag bu ñu toogee ba heure bii ñu dem nemmeeku leen xool li ñu leen joxoon tey gis ngeen bi ñu demee ci gox-goxantu yëpp baykat yi gis nañ satisfaction bi ñu am ndax tool yu rafet jiw bu baax engrais bu baax urée bu baax te teel see jot loolu nag su amee dañ ciy gërëm bu baax ministère de l'agriculture ndax tey ci engrais jot nañ 3000 tonnes ci urée ñu jot 2500 tonnes ci jiw bi ñu jot 135 tonnes hybride waaye ci mboq semence certifiée ñu jot 100 tonnes et ces semences-là ont été distribuées dans plusieurs zones parce qu'il y a plus de 40 réseaux au niveau de FEPROMAS et il y a 18 points de vente donc loolu ñu ngi ciy xaar production bu am solo et on félicite vraiment le ministère de l'agriculture par son accompagnement may rebondir nag ci production boobu su amee ndax bi ñuy jox baykat bi newoon nañ ko soo bayee FEPROMAS aussi dina taxaw gunge la pour mën ko commercialiser donc commercialisation boobu la ñu bëgg ñu organiser ko ba quantité yu mag ñu mën koo signer ak agro-industriels yi que mboq boobu mën a dem ba benn mévente du am te loolu état du Sénégal mu ngi ñu siy jàppale mooy ministère du commerce par l'ARM ministère de l'agriculture ñoom ñëpp boole nañ seen doole ba ñu bëgg a bokk ñun ñëpp signer convention boo xamante dañuy permettre ñun ak agro-industriels yi ñu am contrat bu mag boo xam ne bépp baykat ci réseau ba nga bokk foofu ngay yóbbu sa maïs FEPROMAS consolider ko donc mu dem ci agro-industriel ñu des ba tey rek ci boobule tournée de supervision nga xamante ne FEPROMAS ñoo ko amaloon kii di monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Dieng di directeur régional du développement rural bu Kaolack moom nag daal dina ko rafetlu bu baax ci lancé bi nga xamante ne nii rek ci la FEPROMAS daal di nekk maanaam yoon ba ma nekk nga xamante ne nii jàpp nañ ne sax dinañ daal di jot lu ñuy wax souveraineté alimentaire ci biir réewum Sénégal ñu teewlu ko moom monsieur Dieng ci micro Adama Sène. jàngat bi ma si am mooy premièrement contentement laa si am ak yaakaar bu dëgër bi nga xam ni am nañ ko si campagne bi ak gis nañ ni aussi tamit culture yi ñu ngi am comportement bu baax si kaw lool ñu ngi yaakaar ay rendement yu am solo si wàllu maïs état du Sénégal dafa sumb loo xam ni dafa am solo ñu koy woowee souveraineté alimentaire mu nekk vision boo xam ni bu ambitieuse la état du Sénégal nekk di si bay waar ànd seek ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage si kaw loolu ñu gis ni wàllu maïs hybride daf si jouer lu am solo te tey li ñu gis fii nekk na jéego yoo xam ni am na solo jëm si souveraineté boobu parce que état bu sañoon li nga xam ni ñu ngi koy importer surtout mu nekk si wàllu dund bu boobaa mu dakkal ko si Sénégal te li ñu gis tey gis nañ ni FEPROMAS wane na exemple ni producteur Sénégal mën na dundal ay naataagoom si Sénégal bu fekkee am na accompagnement bi nga xam ni état def na ko bu conséquent te gis nañ ni état tamit si wàllu boobu mi ngi fiy def jéego yu am solo et la synergie de tous les acteurs donc di wax ni rek FEPROMAS mi ngi bay waar bu am solo jëm si souveraineté alimentaire boobu donc bu ñu gisee li nga xam ni xool nañ ko tey rek mën nañ gëm ni souveraineté alimentaire nekkatul rêve mais dynamique la boo xam ne enclenché nañ ko donc ñu ngi teg ay jéego jëm si te gëm naa ni bu fekkee li ñu def fii nii ak li ñu gis ñu ngi koy def si gox-goxaat yi lu yàggatul dara dinañ ko atteindre ko yàlla soobee incha allah. ak RIP FM jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër. ñu wéyal xibaar yi ba tey ci la 88.7 ponk bi mbokk yi daal di leen ko junjoon ci bopp xibaar yi Enda Santé ci lëngoom ak ONG Symbiose amaloon nañu nag ab session de formation ñeewal rek li nga xamante ne ni moom mooy gestion des greniers de l'enfant maanaam doxalin bi jëmee rek ci sàkkum xale yi loolee nag di ab xalaat boo xamante ne ni dina rek gën a fàttali li nga xamante ne moom mooy taxawaay waaye jox gëdd mbir moomee ñeewal membre comité bi nga xamante ne nii rek bokk nañu ne wala jàpp nañu ne bokk na ci yenn fagaru yi ngir xeex lii di xiibon loolee nag nekk na mbir moo xamante ne nii day gën a dooleel ñii di xale yi ci loolee dañu ci ànd ak Cheikh Ibrahima Thiam. ñu nemmeeku lekk bu bon buy xale yi di lekk am ngi commencé xiibon loo xale yu bëri fi Sénégal les solutions communautaires ñëw ngir dindi li nu mel ci loolu Enda Santé lëkkaloog ONG Symbiose ñoo amaloon ab ndaje ngir renforcer capacité xale yi ak lekk bu baax monsieur Abdoulaye Ndiaye chargé des activités communautaires à Enda Santé di dikkaat si lu waral jotaay bi. dañu ñëwoon nag pour renforcer seen ay grenier ginnaaw ñoom ban ñu wanee ne seen grenier yi ñu mettre en place dañu amoon problème organisation ñu ñëw renforcer leen si wàllu rôle et responsabilité si ñi nga xamante ne ñoo ŋànk grenier. muy fàttali njëriñu grenier si xale day nekk luy xeex xiibon ñeel askan wi. njëriñu grenier si lutte contre la malnutrition dafa yaatu parce que grenier bi day tax lépp loo xamante ne mën nañu wax ne maanaam xeex xiibon la si jumtukaay communautaire maanaam si li nga xamante ne mën nañ
mën ko xeexee à la base fi nu nekk si sunu gox yi mi xeex xiibon ak sunu ay meelu ko maanaam li nga xamante ne suy gàncax la yu xamante ne sunu zone lay juddoo. ci wet ga madame Ndiaye Seynabou Ba di superviseur en alphabétisation si ONG Symbiose di wane mbégteem si ñaari organisation yi. kontaan ci Symbiose kontaan ci Enda Santé bi nga xamante ne jógee na fii ba Ndakaaru ñëw lépp pour xeex xiibon dimbale ñu ci jàppale ñu ni ñuy xeexee xiibon ci sunu gox bi parce que nit ki amoo dara lu dul sa gox amoo dara lu dul sa dëkk. gannaaw boobee waxtaan li ni mel nekk jafe-jafe buy askan wi di dund ñeel xale yi ñu teg ay grenier ngir xeex jumtukaay bu bon waaye muy wane ab jàppalante local ngir garantir lekk bu baax ci ndaw ñi ñëw ëllëg. ñu taxawal ko ci atum 1985 fële ca États-Unis octobre rose nag di ab campagne boo xamante ne at bu jot leenu koy daal di amal jëmee ci ak yeete ñeewal jigéen ñi ci saytu cancer du sein boobee nag nekk na jàngoro boo xamante ne nii day faat mu nekkit lu ñuy gën di nemmeeku ci ñi nga xamante ne nii moom mooy jigéen ñi laajit ab fagaru jaarale ko ci lu ñuy wax dépistage waaye loolu day am ak jàppale ci jigéen ñëpp nga xamante ne nii jàngoro jooju da leen di mën a laal waaye it laaj ji daal dina samp ani lan nag mooy dëggantaan lu ñuy wax octobre rose tontu li ak ñenn jigéen ñi nga xamante ne soxna Xadija daal dina dajeek ñoom. li ko dalee benn fan jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru octobre at mu nekk ñu ciy amal ay yëngu-yëngu ci biir àdduna bi lépp rek ngir ñaax askan wi jëmee ci feebar bi di cancer du sein maanaam feebar bi laal ween bi waaye itam xamal askan wi ci njëriñu def lii di dépistage précoce ci loolee jigéen ñu ci bëri di umpale ba tey ana lan moo di octobre rose. octobre rose de xaw ma ko xanaa nga leeralal ñu ko rek. wuteeg loolu ñeneen jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi cee jéem a tontu ci cancer du sein mu nekk feebar bi nga xamante ni dafay faat lu bari bari ci ñii di jigéen ñi. octobre rose de am nañ ci tuuti xam-xam rek jàpp nañ ne mooy weer bi nga xam ne moom lañ jël ci at mi jagleel ko maanaam sensibilisation dépistage ci li ñuy wax cancer du sein. waaw dañ koy dégg ndax boo demee hôpital dañ la ko expliquer. mooy cancer bi nga xamante ni mooy dal ween bi. waaw cancer du sein de bari na ci jigéen ñi te sonal na leen lool te metti na day rey. ñoom ba tey jigéen ñooñee di jéem a àddu ci naka la ñuy ràññee ku am feebar bii di cancer du sein. waaw hôpital dinañ fay dem di gëstu suñu yaram di xool. wax hôpital dañuy faral di wax ne boo nekkee jigéen nga gis ween di am ay doñ nga lamb doñ yooyu ngay daj nga daw ñëw hôpital ñoom bu ko defee ñu xamal la ndax da nga yor feebar bi wala yoroo feebar. doñ boo xamante ni doñ bu dëgër la nga di seetlu muy gën di yokku maanaam nga koy daj ci sa ween wala ci say poxotaan di changer couleur war nga teel a dem kër docteur. ba tax na sax ñoom jigéen ñooñee di sàkku ci nguurug Sénégal su ko defee ñu gën a dugal seen loxo ci jël en charge jigéen ñi nga xamante ni ñu ngay dund ak feebar bii di cancer du sein maanaam cancer bi laal ween bi. ñu daal di desandi ci mbir moomee ndax at bu jot lii di octobre rose day fàttali rek solo bi nga xamante ne ni dépistage précoce daal dina ko am ci ñaari cancer yooyu bu ci mel ni cancer bi jàpp ween ak bi jàpp butitu njurukaay mu nekk ñaari feebar yoo xamante ne nii rek woy nañ di jaaxal jigéen ñi nekk ci àdduna bi war nga këpp nekkit mbir moo xamante ne nii day ñu koy gën di nemmeeku mu nekkit loo xamante ne nii day faral di faat lu baree bari loolee nag benn fan lañu koy amal jàpp fanweeri fan ci weeru octobre mu nekk nag weer woo xamante ne nii dañ koo jagleel rek ak yeete jëmee ci ñaari jàngoro yooyu nga xamante ne nii sax jigéen ñi ñu ngi leen cay woo ñuy am rek ab dépistage bu daal di teel ngir mbir moomee ñu gën koy mën a toppatoo ci ni mu waxee ñu ànd ci ak Mame Yacine Diagne. cancer bu ween di wéy rek di nekk feebar boo xamante ni rek mi ngi faat jigéen ñu bari ca wet ga cancer col de l'utérus itam bokk ci cancer yu gën a ràññeeku muy ñaari feebar yoo xamante ni nag jaaxal na lool jigéen ñi. xanaa jaaxle ci ndax jamono ji moom ni mu mel moom doy na waar lool ka ñaari cancer yi daal jaaxal na jigéen ñu lool muy col de l'utérus bi ak cancer du sein ñun daal sax suñuy jàmmat ak suñuy jaaxle sax jàngoro ji nan la ñuy def ba mucc ci ak lu koy joxe ndax daal jaaxle nañ trop sa ni muy faatee jigéen ñi daal doy na waar trop. ñu fekk ko ci buntu këram mu toog ngox si lay di ñaax yaay yi ngir ñuy nàmpal seeni doom ba at ba ñu ko diglee. je conseille aux sœurs maman. may wax jigéen ñi ni cancer nekkul lu ñuy foowee ndax day faat rawatina ñuy nàmpal ba leen di wax ni di leen di nàmpal xale yi ba at yi ñu ko diglee ndax xale bi li mu war a nàmp bu génnul bu fa desee mën na indi cancer en plus xale bi du am wér-gu-yaram. et puis l'enfant aussi ne se portera pas très bien. ñi la jigéen
di gën a ñaaxaat seenu mbokku jigéen ñi rawatina xale jigéen ñi ngir ñuy faral di amal li ñuy wax dépistage précoce cancer bu ween ak col de l'utérus ngir ñu mën a moytandiku ci la feebar. xanaa di ñaaxaat nit ñi rek ñuy dem ci hôpital yi di leen wax ñuy def di dépister waaw parce que xale yi nga xam ne 9 ans la ba 14 ans nañu dem di def ñàkk yi. man de lu may wax mooy ñu moytu yu bëri tey dem hôpital comme suñu genre yi nag première semaine dañu topp liggéey bi ba duñ dem séntu suñu yaram ñu jàppale ñi nga xamante ne tamit amuñu moyen pour faju loolu tamit c'est très important pour ñu def ko. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. bàkk ba jib na xibaaru tàggat yaram Babacar Ndaw leenu ci àndal 12 ans ginnaaw bu mu la nuyoo ani loo koy tàmbalee. maa ngi lay fay di nuyu auditeurs yi ñuy dégg lépp lu jëm si wàllum tàggat yaram dañ ko daal di dóore ak résultat Europa League moom Roma doon dalal Lille daal di ko dóor benn bal si dara fi nga xamante ni moom mooy Fenerbahçe ak Nice nag Fenerbahçe moo ko dalal dóor ko ñaari bal si benn Celtic Glasgow Sporting Braga Sporting moo ko dóor ñaari bal si dara ba léegi rek lu jëm si wàllum Europa League Feyenoord moom ak Aston Villa moo ko fekk ji dóor ko ñaari bal si dara ki nga xamante nag moom mooy Olympique Lyonnais ak Salzbourg Lyon moo ko dalal dóor ko ñaari bal si dara moom tamit Maccabi moom moo dalal Dinamo dóor ko ñetti bal si benn ki nga xamante mooy Nottingham Forest ak Midtjylland moo ko dóor ñetti bal si ñaar ginnaaw loolu ñu wax si championnat européen ak match yi nga xamante ñu ngi leen xaarandi di tey ji sa Angleterre benn rencontre moo fa am diggante Fulham lay doon ak Bournemouth bu 19h jotee si même heure bi sa Espagne Getafe dina fekk ji Osasuna bu fekkee sa Italie la 18h45 Sassuolo dina jàmmarloo ak kii di Verona ñu daal di wax si Ligue Pro fii si Sénégal ak ancien ailier jàmbaar boobu di Modou Fall daal di rejoindre fii di AS Pikine mercato bi nag moom mu ngi continuer di wéy fii nii si Sénégal ak Ligue Pro AS Pikine mu ngi continuer moom it di renforcer effectif am ginnaaw exercice 2025-2026 club bu banlieue boobu nag annoncé na signature yi ailier gauche bi di wuyoo si turu Modou Fall Nioro lañ koy mujjee ak li nga xamante mooy préliminaire phase départementale ak rencontre bi amoon démb diggante Waaruy ak kii di Nouroulaye Waaruy mujj ko doon ñaari bal si benn waaye tey ji nag kii di Talman bu Kër Babou Diop dana jàmmarloo ak Guy gi bu Nioro bu 16h30 jotee lay doon sa stade municipal bu Nioro mu yem ak nag fu ñuy jeexalee seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. RIP FM. yegg si nañu ci xët wu ñeel wérgi yaram. xët wi ñeewal wér-gu-yaram tey nag li ko soxal bokk na ci rek traitement naka noonu dépistage cancer du sein ci loolee rek daal di nañu dajeek ñenn ci askan wi ñu daal di rek ñaawlu li nga xam ne wala sax naqarlu ceeraayu ko paj moomee di cancer du sein. RIP FM. yegg si leen jàmm ci réewum Sénégal comme nu mu amee ci àdduna bi wërngal këpp weeru octobre nag di weer woo xamante ni dañ koo jagleel ab yeete waaye it ab dajaloo ngir xeex lii di cancer bi jàpp ween ak yokkute gi nekk ab jaaxle ci kaay yi bëri nag ci askan bi ñu dajeel di ñaawlu rek seeraayu traitement wu feebar boobu yi nga xamante ne nii sax bokk na ci lii gën di yéexal prise en charge bi. cancer du sein loolu nag xam naa ne moom jigéen ñi moom sonal na leen bëri na torop jigéen ñi ko am fi mu toll nii. xam naa daal faj mi moom cher na te jigéen lay faral di dal te jigéen néew na doole torop te bëgg nañu état bi dimbale jigéen ñi comme nu ñi defee césarienne bu ko defee mu gën a mën a yomb daal bu ëllëgee comme ci dal yàlla tere mën laa yomb pour nga mën a faju. seen kàddu warawul benn yoon ak monsieur Souleymane Ndiaye di médecin ci hôpital régional bu Diourbel moom moomee sax muy xam ne ni jafe-jafe koppar dinay faral rek di xañ malade yu bari ngir ñu jotee ci paj mi war. traitement bi dafa xaw a jafe trop ci wàllu koom lu muy laaj ci ay xaalis pour que nga mën a faju dafa bëri trop ay feebar yoo xam ne day ndooloo nit ñi parce que di nga dugal li nga amoon ci alal yi da ko ci dugal paj mi tamit am na fu muy toll day xaw a jafe trop. moom docteur Ndiaye muy dellu si rek di fàttali mandarga jàngoro joojee ñuy wax cancer du sein. cancer mandarga yi muy am ci jigéen ci ween donj lay nekk donj bi day niroog taab waaye tamit day dem ba fàcc nekk góob lu góob bi metti la du dellu ginnaaw tant que faju ci loolee muy soññit jigéen ñi ngir rek ñu gën a farataal li ñuy wax dépistage précoce loolee nag nekk jumtuwaay bi gën a mag ngir rek daal di wallu ay bakkan la. jigéen ñi weer bu nekk ñu lamb seen ween xool ndax amul benn donj bu ci nekk bu donj bi nekkee nga teel a dem hôpital ñu mën ko teel a xool donj bi mun a buy commencé
commencé faj ko day yomb waaye bu ñu xaar bi mu law bi mu yegg si fi ñu naan cancer la day gën a jafe te jafe bi tamit du vraiment sa wér-gu-yaram da cee sooxe trop. jeex na tàkk tey jilee dig daje aljuma laata boobee ñu leen di soññ ngeen toppatoo seen wér-gu-yaram. RIP FM. mi ngi ñu bàyyeekoo ci agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie saytu bu gàtt lay doon ci diggante ñetti fan ci weeru octobre ci atum 2025 ci midi jàpp ñeenti fan ci weeru octobre atum 25 ci 2025 ci midi ci diiru ñaar fukki waxtu ak ñeent boobee asamaan si nag dina daal di naaj ci ànd nag wala sax mu dem ba am ay ayet loolee nag ci région yi féetewoo ci bët gànnaar bi jàpp digg réew mi mën na demit balaal béréb yi nga xamante ne nii rek moo féetewoo ci bët Saalum bi fu ci mel ni Kédougou Kolda Ziguinchor waaye it lu ni mel dina nag mën na ànd ak ay taw yoo xamante ne nii daanaka du ko tax a demee noonu waaye lu ni mel nag ñu ngi koy xaar ci guddi gi. ci lu soxalit wàllu tàngaay bi loolee nag dinañ ko daal di nemmeeku ci biir réew mi gën cay leer nag ci région yi féetewoo ci digg réew mi jëm ba ci bët gànnaar bi demit ba ci penku bi ci ay température yu gën a mag yu féetewoo ci fanweer ak ñett jàpp fanweer ak juróom ñaar loolu it dina dem ba fa nga xamante ne nii mooy béréb yu féetewoo ci tefes gi foofee nag tàngaay bi daanaka température yi dina nekk ci diggante fanweer ak benn jàpp fanweer ak ñetti degré gis-gis bi dina daal di leer ngelaw li dina bàyyeekoo ci bët Saalum bi waaye du ko tax a demee noonu ci lu soxal région bu Kaffrine foofee nag asamaan si dina daal di ayatal température bi ci suba gi dina toll ci ñaar fukki degré ak ñeent ci ngoon si mu toll ci fanweeri degré ak juróom ngelaw li dina bàyyeekoo ci bët Saalum bi waaye du ko tax a bari lool daanaka noonu lay demee ak région bu Kaolack foofu it asamaan si dina daal di ayatal waaye sax ayet bi du ko tax a am doole noonu température bi ci suba gi dina toll ci ñaar fukki degré ak juróom ci ngoon si mu toll ci fanweeri degré ak juróom ngelaw li dina bàyyeekoo ci bët Saalum bi waaye du ko tax a bari lool. ci lu soxal taw yi ñu taataan ci gox bi ci ñaari fan ci weeru octobre atum 2025 Nioro météo daray millimètre yu tombal benn Nioro agriculture daray millimètre yu tombal juróom benn daa baali fukki millimètre ak ñett Daaru Salaam juróom-ñeenti millimètres yu tombal ñaar gent kay foofu dafa daal di wis Medina Sabax ñeenti millimètres yu tombal juróom Ndofane foofu dafa daal di wis Kër Baara Tambédou wis la fa daal di def foofu la nga xamante ne ni moom mooy Kaolack météo noonu la fa daal di demee dafa daal di wis. mbokk yi ponk bi nag moo daal di buuxal yi lee jotaayu xibaar ngeen taaxee lu ñu fàttali leen li ci gënoon fës. RIP FM. Mame Dado Dieng. li ci gënoon fës bokkoon na ci FEPROMAS daal di amaloon ab tournée de supervision loolee nag ñëw rek yenn tooli mboq yi nga xamante ne ni ay membre am ñoo ko daal di moom loolee nag nekk rek mbir moo xamante ne ni baykat yi daal dinañu ko rafetlu bu baax jëmee rek ci lii di wàllu variété jiwu maïs maanaam mboq bu ñu daal di jot ci loolee nag njiital FEPROMAS ba daal di na it dellu si waar rek ci jubluwaayu boobule tournée naka noonu tërali pexe rek jëmee ca njaay ma ca buñ ca daal di tolloo maanaam ginnaaw bu ñu noppee ca récolte ya di ngóob ma ginnaaw loolu mbokk yi àddu woon nañu jëmale ci wàllu xiibon nekk mbir moo xamante ne nii rek ma ngay wéy ci biir réewum Sénégal bu baax di laaleet ay junney xale loolee nag ci wut ak saafara daal di tàmbali ci mbir moomee nag ca la Enda Santé daal di amal rek ab tàggatu ñeewal comité de gestion yi ngir rek gën a dooleel seen xam-xam ngir ñu gën a mën a toppatoo yooyu lee xale tàggat yaram àndoon nañ ci ak Babacar Ndaw xët wi ñeewal wàllu wér-gu-yaram jaar nañ fi daal ko nafar xibaari jaww ji mbokk yi moo daal di buuxal yi lee jotaayi xibaar ñu gërëm leen sant leen Pape Da Fall moo féetoo woon ci xarale gi ci jàppandal gi ab sa sow ci kàddu gi Mame Dado Dieng ñu leen di ñaanal jàmm del du ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf. RIP FM, chez vous à tout instant.